asalaamaaleykum mbokku Sénégal asalaamaaleykum mbokku internet yi Jokko TV tey nag waa Jokko TV ñoo leen indiloon seen émission bi ni mu tudd dañuy daal di wàcc ci suuf kaw tali bi bu ñu wàccee daal di wax ak yéen wax ak jeunes yi dëkk bi métti na gasoil bi cher na chauffeurs yi apprentis yi bàyyiwuñu kenn même jaaykatu akara yi mais surtout ci immigration bi ndax gaa yaa ngi jël léegi gaal yi dem di tukki surtout ndaw yi faaw ñu wax ci xam luñ ci def kon dañ leen di ñaan ñu wàcc ci suuf daal di xool la lañ fay am ba ci kanam incha allah. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm baax. léegi fii fan la. fii mooy buntu Pikine. waaw kon léegi ñu ngi buntu Pikine ak Baye Fall ñu daal di koy laaj li xew ci réew mi nan la ko gisee. lu xew ci réew mi moom métti na ñëpp. waaw yaay booy dafa métti quoi dafa métti trop ñun bu ñu sañoon daal suñu nguur yi nañu xam ne ñun population yi ñi ñoo leen fi teg ndax Macky Sall tey moom mooy suñu père mooy suñu papa te mooy lépp te moo war a giif jël njaboot bi uuf leen pour woyam mun a rafet te yàlla rek tax man daam lu ma yéenew mag yi am fu ma ko séen mais comme maanaam tey ñun mii nga xam ne amuñu kàddu tey comme yéen lu ngeen di def nii ñun tam ni si lañ mun a génne suñu kàddu mun ko wax président bi pour moom tam mu mun ñu dégg fii na mooy buntu Pikine Icotaf man maa fi nekk fii Baye Fall seul Baye Fall fii man maa fiy jaay café. waa Baye Fall léegi yow yaay jaay fii café njaay mi nan nga ciy génne ak nan nga ci jàppandikoo njaboot jeeg yooyu Baye Fall dafa am soxna. man am naa soxna am naa ay bant do maa ngi fay luwaas. léegi liggéey bi ndax yaa ngi ciy génne yaa ngi ciy yëg sa bopp. maa ngi siy sant yàlla daal mais comme bu njëkk bu daal mu meloon melatu ko noonu wax dëgg yàlla yaay booy fen moom baaxul man moom du ma fen lu may am fii dafa néew trop waaw dafa néew trop mais nag maa ngi siy sant yàlla ndax xëy na am na ñun am na ku ko amul waaw mais nag dafa néew ñun daal bu ñu sañoon daal gouvernement yi daal ñu gëstu ñu daal tabaxal ñu daal usine yoo xam ne maanaam doomu aadama yi dañ si mën a liggéey jeunes yi dañ si mën a liggéey te yàlla rek tax mais ñu danaa kaas ba sonn yaay booy ndax mairie yi daal moom gis ñu fi dara lu ñu fi def Pikine ba ma ko xamee ba léegi xoolal fii amul canalisation fii saa bu sëkkatee rek day metti am na ñoo xam ne dañuy jaay am na ñoo xam ne duñu jaay encore tam place yi xaw na xat ak jaaykat yi waaw loolu tam bu ñu si mënoon dimbali rek ñu dimbali ñu rek te yàlla rek tax mais tey boo waxee ak keneen nu mu koy gisee du bokk waaw. léegi Baye Fall yaa ngi nekk fii nawet bi dëkk bi fan yi ni mu tàngee comme ni nga ko waxee nguur gi élection bi mais gëm nga ni Sonko war na mën a nekk président 2024. waaw mais mooy comme lu ma la ko expliquer rek mën na la Macky moom mooy père de nation moom moo war a xoolal jéggal ñëpp te yàlla rek tax ndax moom taalibe la Macky dafa war a jéggal ñëpp te yàlla tax Sonko dafa war a mun a bokk doomu aadama la dafa war a mun a bokk dafa war a mun a bokk te puis incha allahu rabbi sama rafet naa njott moom dina bokk ndax Macky moom xëy na bu déggloo ñu suñu kàddu am na yoo xam ne moom dina teggi loxom waaw te yàlla rek tax mu bàyyi ko mu bokk ndax tey élection bu amul zéro lay doon yow ba nga juddoo Sénégal mu nga dégg ñu ne élection dañ ko mos a rapporté Moustapha waaw léegi loolu la bu amee ban nguur lañ koy wax mais tey nguur Macky lañ koy wax waaw mais moom tey moom moo war a giifal mu woo xoolal ku jë politique bi ñoom ñëpp mu ne leen ku war a bokk na bokk ku warta bokk ñu xam ne kooku mënu bokk mais candidat yi nañ leen bàyyi ñu bokk mais ñun gëm nañ ni moom Sonko moom bu bokkee moom premier tour bi la premier tour. waaw kon dégg ngeen li Baye Fall wax nee na bés bu Ousmane Sonko bokkee premier tour bi lay gagné léegi Baye Fall man li ma la am pour laaj la mooy comme yaa ngi toog fii di jaay café dëkk bi métti na fan yi nawet beeg yooyu ñu ngi koy sante yàlla bu baax mais léegi lan moo doon sa dernier kàddu boo xam te ne moom ngay lancé. xam nga man de lan laa lancé population bi ñun jeunes yi nañ àndal dal nañ déglu ndigal suñu ndigal sëriñ yi rek te yàlla rek tax politiciens yi nag ñu demee si xel mi Sonko ku mu doon nañ si demee xel waaw nañ si demee xel bu baax moi je suis à Casasin doomu Casamance laa mais man nag sama président dëgg-dëgg xam nga mooy kan mooy papa laay moom kooku rek laa bëgg yaay booy. waaw dégg naa kooku caaxaane ma ko yaay booy laay wadd daam lu mu sigil suñu waa réew du Abou Diouf du kenn même nguur gi te mu toog fi ñun gis ñu lan la ñu def ci ñu réew bu foofu mais Ablaye Wade daam lu mu fa def te bale lu mu fa def ñun loolu ñu ngi koy bàkkoo ñoom nañ ñu ñëpp danaa war a mën a roy ci paa bi moom Macky moom war na mën a roy ci paa bi mu bàyyi xoola booy bi mu bokk te yàlla rek tax moom loolu rek laa koy ñaanal moom na ko bàyyi xoola booy bi bokk te yàlla tax wóyam mun a rafet maa ngi remercier ñëpp di leen jaajëfatal kontaan naa ji nga
dee leen fàddu fi ñëw rek waaw lu ci kanam li en suivre la mais yéen dee leen fàddu fi ñëw rek yal na leen yàlla jàppale yéen a xam loolu mbugg yal na ko saa borom defal leen te gëm naa ne Serigne Touba dina leen defal lu kawe seen jot. amiin na yaa rabbi waa kon tey ñu ngi woon fii ci buntu Pikine daje feek Baye Fall mu daal ñuy wax xalaatam ci réew mi ni mu nekkee liggéey bi mu nekk ni mu nekkee et puis jafe-jafe bi nekk ci biir réew mi fan yi te ñu koy dund surtout ci politique bi. waaw maa ngi fi rek. noo tudd. maa ngi tudd Siré Gueye. Siré Gueye foo dëkk. maa ngi dëkk Guédiawaye. waaw waa Siré Gueye noo gisee yokkaayu gasoil bi ak ni nan ngeen di dundee ci tali bi. ak ni ñu waxee gasoil moom métti na lool trop ni ñu dundee tali bi métti na tey da ngay liggéey ba dee doo am soxla yóbbu sa kër ndax gasoil bu métti. léegi taataa bi ci tali bi naka ngeen koy dundee instant bi ni ñu toll. taataa bi ñu koy dundee moom neexul moom ndax suñu oto yëpp yàqu nañ mënatuñoo liggéey boo demee garage nawet bi yëpp oto yëpp nga taxaw waaw te affaire yi métti na métti boo xam ne mooy loolu dëkk bi ñeneen am nañ xaalis mais xaalis bi xanaa daa féetee côté rek oto yi mënuñoo yeb gis nga oto yaa ngi dañuy yeb ba bëgg a dee duñu mën a yeb ay ñetti client lañ yeb daw buñ demee ñëw gasoil bi gën a métti bu ñu xëyee li ñuy lekk la ñuy am bu ñu versé borom oto bi du ñu am dara dañuy daw ay ñaari fan ñetti fan doole fay suñu bopp xam nga loolu tamit métti na. waaw loolu moom métti na léegi kon nan ngeen di def ak njaboot gi pour mën a dund ak xale yi nga xam te ne dañuy jàngee ak loolu. mais njaboot gi instant yi képp kuy père de famille te amoo liggéey bu baax da ngay gën a sonn rek ndax njaboot gi fu mu toll nii bu amuñu leen lu ñu lekk kër yi boo dee bu ñu añee du ñu reer te loolu amu woon Ndakaaru bu njëkk da nga ñëw fekk da ngay añ reer mais léegi boo ñëwee boo añee doo reer. léegi añ beeg reer beeg yooyu nga yaakaar nekkul ni dund gi moo cher tamit. mais dund bi tamit métti na lool trop marché boo fa demee booy bu njëkk da nga yóbbu 1500 am dugg am ceeb mais léegi boo yóbbul 5000 doo dugg doo ceeb da doo lekk say doom du ñu lekk da ngay gën a sonn rek affaire yi gën a métti waaw président bi nag waroon na mën a jàppale wàññi ñu wëg yema wàññi affaire yi wàññi dund bi ndax dëkk bi mën a dox ndax dëkk moom lu koy doxal mooy dund bi rek affaire yi mel na télé bi métti na affaire yi métti na oto yi mënuñoo yëpp gars yi mënuñoo am dara waaw man boobu laa mënoon toll ak yéen ak wax ak yéen. waa gis ngeen sëñ bi li mu wax dund gi métti na torop gasoil métti na torop clients yi tamit amuñu ko ndax concurrence bi dafa bëri ci kaw tali bi yéen nga yaakaar ne clients yi ñàkkoo leen ko ndax cek-cek bi bëri ci dëkk bi. non client ñoom cag-cag yi defuñu dara borom oto yi cag-cag yi defuñu dara mais nit ñi ñoo amatul lu ñu passé pour dem. da ngaa bëgg wax ne ñoom dañuy dox léegi bu ñuy dem fu ñu jëm. am na ñoo xam ne dañuy dox am na ñoo xam ne dañuy dox fii ba Dakar sax boo yeggee ci verte bi ñu ne téem 1000 francs ngay fay wala téeméer boo duggee fee ñu ne da ngay fay fii ah train bi métti na train bi boo ñëwee balaa nga ñëw fekk train bi fees balaa ngaa xëy yàllaa xam kon dëkk bi métti na. waaw kon saa yi waaye dégg ngeen ko ni mu ko waxee dëkk bi métti na torop ba kenn amatul dara lu muy yóbbu kon ñu ngi koy remercier di ko ñaan léegi lan ngay tàggoog suñu. ah maa ngi tàggoog nit ñi yàlla defal jàmm rek dëkk bi képp ku fi nekk rek yàlla na yàlla defal jàmm te ku nekk da nga ñaan jàmm rek te boo nee ñaan jàmm fa nga jëm nga am jàmm rek ndax ku fi def loo xam ne waroo ko def moom dañ la teg ci yoon nañ la dumal nañ la daan mais jàmm rek ak liggéey ak jaamu yàlla moom la ñuy ñaan ñun. gaa yi nga yor seen permis mënuñoo liggéey boo yeggee ci oto léegi balaa nga boo demee boo ñëwee borom oto nangu oto bi nga nekkaat ci garage yi tool toolal loolu tamit métti na ak dund gi tamit métti na gaa yi lekk ñu léegi naanatuñu di nga gis père de famille day xëyee dawa ba dee bu dee doomam jël dawaat ba dee maam jël ñëpp jël nañ sonn nañ. waa dégg ngeen ni ko Franci waxee dëkk bi métti na macha allah nañ ñaan jàmm ci la lépp xaj kon yal na jàmm yàgg fii ci Jokko TV ci génn. li may jaay tuuti rek bañ a toog rek xam moom boo amee ay njaboot moom doo toog mais xam naa moom seer na moom kilo ñebe bi rek mu ngi ci 1200 soble bi kilo bi 900 te kilo soble tubaab bi bu dee soble tubaab bi boobu mu ngi jaar 300 soble bi mbay mi ñuy béyee fii gisuñu suñu bopp de dafa seer pomme de terre bi gisuñu suñu bopp soble bi gisuñu suñu bopp kilo bi 900. léegi maman su ma la déggee ngay wax daa mel ni yow baykat yi nga bëgg a waxal instant bi waaw ñoom laa bëgg a waxal de parce que ñoom ñoo doon kaas naan soble tubaab bi bu ñëwee ñoom duñu jaay seen soble bi dëgg la li ñuy bayee fii pour man moo war a gën a yomb normalement ñun ñoo ci war a gis suñu bopp waaye ñun gisuñu suñu bopp de soble bi ñuy bayee fii moom gisuñu suñu bopp léegi maman fii ñëw ci lañu gis suñu bopp kon maman da nga bëgg na yow soble importé bi moo gën a yomb soble dëkk bi waaw moo gën a yomb ndax ñun dañ ko doon jënde bu soble bi ñëwee dañ ko jënde kilo 300
bii fu mu toll soble mbay bi yaa ngi ko jëndee kilo 900 kon moo gën a yomb. kon su la déggee bu baax mooy dëkk bi daal dafa tàngaay boo xamante ne lépp a cher. lépp a seer. mais kon yow lii nan nga ciy génnee pour jàppale njaboot bi. bañ a toog rek boo jaayee ba pare ay ñaar téeméer ci topp wala ñaar téeméer ak juróom fukk bañ a toog rek waaye bu ñu amoon lu ëpp loolu moom ñu jël. léegi moom ma génn tuuti ci sa domaine bi daal di dugg ci domaine bi nga xamante ne mooy xale yi fan yi jël gaal yi dem ba des ci ndox mi lan nga leen mën a wax. mënoon nañoo toog rek fii tam nag daa amul liggéey de amul liggéey boo gisee ñoom rek ñu dem bi ñu dem du seen tayeef tey ji bu ñu indi woon fii tey ay usine kenn du dem looy wuti li ngay wuti bu fi amee looy dem doo dem fenn man sax boo amee sax bëgg naa dugg ci gaal yi dem. déggal maman nee na moom sax bu amee bëgg na dem dugg ci gaal yi daal di bàyyi waaw maman léegi yow dafa nga bëgg dem. wóor na yàlla barki yonent bi bu fi gaal taxawoon léegi meer dugg si sol kilo tam dugg. maman nee na bu gaal taxawoon léegi mu sol kilo tam daal dugg ci parce que lu tax dëkk bi dafa metti boo xamante ne ni même jaay bi mu jaay bu amee bénéfice bu bëree bëri 1000 francs la te dëkk bi metti na tàng na kon baykat yi dégg ngeen maman nouvelle lancée bi mu leen def kon ngeen xoolaat soble bi bu. pomme de terre bi kilo bi 900 tamit kilo soble nga xam ne dañu ko kilo pomme de terre da doon jar 300 moog soble tubaab bi ñoo doon tolloo 300 lépp ñoom la ñu seeral ñoom kay ñoom ñuy bay fii amul ñu benn rendement li ñuy bay fii amuñu benn rendement ñun luy ñëw ci la ñuy gis suñu bopp ak li am fii. kon dégg ngeen ni maman bi wax li ñuy bay fii gisuñu ci seen bopp mais li ñuy importer la ñuy gis seen bopp kon ngeen daal di wàññi tuuti marchandise yi pour ñu mën cee jël maman ñu ngi lay remercier. merci waay ñun tam maa ngi leen di remercier yu bari bari. de temps en temps rek du chaque jour quoi. waaw mais événement ñu jóg Babacar mënoo ne ma génnoo ci de. mais Sénégal neexul parce que fere yi ñoo bëri mun nga liggéey événement 500000 nga financé waat ko yëpp si événement bi kon amatul saas. kooku moom dëgg la mais yow Babacar dafa am soxna. waaw am naa soxna ak ñaari doom. kon loolu mooy dépense kër ga moom macha allah mais Babacar naka ngay dundee dëkk bi ni mu tàngee ni mu méttee. métti rek tàng rek métti ak bëgg a génn dëkk bi rek. Babacar nee na dëkk bi tàng na métti ne mais daa bëgg génn dëkk bi Babacar lu tax nga bëgg génn dëkk bi te am sa métier. parce que Sénégal moo neexul am nañu suñu métier mais nag dëkk bi aussi ko mooy loolu mënuñu si génn quoi. parce que làkk nañu 30 ans nga nar a toog a xaaraat aussi ko xam ne président falu ba foolee ko waat keneen ñëwaat xam nga loolu 12 ans yooyu noonu bu ñëwee say 30 ans 42 ans ngay am te ba léegi dara sotteegul. léegi Babacar da nga réglé ses papiers ba déposer ambassade wala lan nga bëgg def ba bëgg génn dëkk bi. non maa ngi sama passeport nii souvent saa yu may génn damay ànd ak moom pour moo gisee yoon rek mun a xool def tout pour génn dëkk bi parce que Sénégal neexul voilà. mais Babacar yaakaar naa nekkoo ñuy xalaat bëgg bokk ci ñu jël gaal gi. suba bu ma déggoon gaal nii ma génn dëkk bi man loolu mooy sama situation tekki teral yaay rek. mais nga yaakaar Babacar jël gaal gi dem tekki teral yaay ci la bokk ci jël gaal gi. waaw mais solution la parce que dee tam benn yoon lay nekk quoi. mais nga bàyyi fi soxna ak ñaari bant bëgg jël gaal gi du def dara sa xel mi amoo benn arrière pensée. non suñu objectif mooy tekki rek parce que ku jël yoon tekki moom doo ragal dara. mais ak li nga gis fan yee passé ñu koy wax ci immigration clandestine bi ak sénégalais yi nga xam te ne ñoo ci bëri woon bokk ci gaal googu suux yow ba tey yaa ngi am objectif boobu pour jël gaal gi ba tey dem. tey bu ma déggee bu ñu ma woowee téléphone kar ma génn déggoo lu ma la sama passeport a ngi saa yu may génn damay génn ak moom pour ma gisee yoon bu leer rek ñu woo ma rek ma takk jóg génn dëkk bi loolu rek mooy solution bi amul leneen. Babacar nga yaakaar boo toogoon fii daal di jéngu ba ci kanam doo fi mën a tekkee li ngay wuti foofu mën nga ko am fii. xanaa déggoo lu ma la wax léegi ma def 20 ans si métier bi te des fois damay xëy di am problème 50 000 en tant que jeune nga nekk Sénégal làkk 30 ans di am ay problème 50 000 kon Sénégal neexul. waaw Sénégal moom neexul mais xaw na métti trop mais tamit gaal yi moom sama xel da cee xaw a kii trop ndax li xew. mais amul problème ñun ñama nañ ko quoi waaw risque la ragal du ko def affaire moom yox la jëli ko rek. tekki kon yow mooy yow ñi nga xamante ne nii nekkul ñi nga xamante ne danga naan jeunes yi bu leen jël gaal gi dem. non man bu ma gisee nga am objectif pour tekki rek dama lay conseiller pour aussi que mooy loolu yoon boobu gën a leer man noonu laay doxee quoi amul leneen. d'accord. du ñu xalaat toog fii Sénégal jëmale ilaa yawmi din parce que dëkk bi dafa metti tellement que moo tax xam nga génn rek mooy suñu rêve instant bi. d'accord Babacar ma lay remercier bu baax a baax. c'est encore une fois. damay jàng waaye du école tëjee damay dem liggéey instant yi rek wàcc laa def ni 5 heures du matin laay xëy. 5 heures du matin ngay xëy Jatiru nga wàcc ban heure. instant yi 16 heures laay wàcc damay xëyee 5 heures du matin wàcc 16 heures léegi xaalis boobu dama koy dajale pour école du tijjee ma mën see inscrit fayal sama bopp mois yi si des. waa kon dégg ngeen ko c'est un jeune
bëggul toog deful dara bu école tëjee day jàngi day dem liggéeyi bu école tëjee moo koy permettre mu fay inscription am jënd fourniture am pour jàppale parents am yi kon jeunes yi ngeen xool benn exemple ci moom pour mën a xam léegi Jaturu lan nga xam ci dëkk bi ni mu méttee fan yi tàng na xaalis amul denrées alimentaires yi lépp yow nag est-ce que yaa ngi ciy jàppale seen waa kër. man moom wax dëgg fa neex yàlla moom jeune la waaye am naa xol bi waaye moyen bi laa amul am naa xol bi waaye moyen bi laa amul sur denrée alimentaire bi moom wax dëgg fa neex temps yi dëkk bi dafa fayit at manifestation yi amoon lépp moo tax it instant yi moom ñi ngi du ñu nee yor nañ xaalis waxuñ dëgg looloo tax xale yi di dem di émigré di jël bateau bi de instant yi lu nekk ngay dégg si réew mi lu nekk ngay mun ci dégg si réew mi loolu rek moo taxoon. yow mbaa bokkoo ñi nga xam te ne dañoo am xalaat pour naan dañuy jël gaal gi naan dañuy dem. non xalaatuma ko ndax sa réew doo fi toogee mun na am loo xam ne mun na ko produire sa réew moo gën dem produire dëkk jàmbur parce que li ngay produire dëkk jàmbur doo ko produire woon sa réew instant yi avancé na te dëkk bi am na liggéey dañuy ñëwee waxul amul liggéey parce que dina man fu may xëy nii usine Madaar la bu nekk mbaaw wetu Tëngéej nii fa laay xëy nii dina du ma yeewoo 5 heures du matin ba dem da ngay fekk ay jeunes yu bëri dañuy rangaloo ñëpp la ñuy recruter nit ñi ñooy xeeb ay liggéey naan ay liggéey bi laay liggéey liggéey bi laay liggéey liggéey bi laay liggéey loolu amul sens au bout de l'effort fi ne amee li nga bëgg. dégg ngeen li mu wax te xale la mais wax na waxu mag ñu bëri ñu toog seen kër yi di taamu liggéey mi ngi wax seen wax kon ngeen bàyyi ko xel bu baax ndax xale bu ndaw la mais bu école tëjee day daal di jóg dem liggéeyi pour jàppale ci parents yi kon moromam yi bon du ma ne la ngeen jël exemple mais yéen a xam li baax ngeen def ko ci yéen léegi à part loolu yow instant bii ni boo wàccee liggéey mbaa di nga toog ci kër ga parce que dégg na manifestation yooyu mbaa boo ko ci woon. non xalaatuma ko sax manifestation yi man maa ngi woon suñu kër sama yaay nekk fi woon sax daa demoon mission man a sama maam kese ñoo nekkoon si kër gi mais génnuma dewuma fenn parce que da lay leen yow doo demee si manifestation yaa si lool sa bopp say parents ñooy ñaax benn jour waa koñ ba benn jour lañ lay jooy wala ñaari jour duñ la jooyee ba pare fàtte nañ la loolu yëpp si la man moom wax dëgg fa de sànniwuma xeer yéen a may dégg sànniwuma xeer sànniwaanuma xeer xeexuma xuloowuma xulalaalewuma. dégg ngeen ko bu baax sànniwul xeer sànniwul xuloowul xulalaalewul léegi man maa ngi lay remercier bu baax di la gën a encourager te tamit képp ku ko dégg ni jeune ni moom war ngaa def ni moom. merci à toi. man tamit maa ngi naan dëkk bi daal am jàmm jeunes yi bàyyi géej bi lu nekk si géej bi yëpp mënuñu koo wax de génn leen si leen li leen ne neen bàyyi géej bi baax na gaal bi de moo ñu xar da dëkk bi wóoratul. maa ngi lay nuyu ma chérie. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. Eva nag sourire am damay daaneel déggoo leen ne waa Eva naka salon bi. salon bi macha allah ñu ngi sant yàlla ñu ngi si kawam. fii fan la Eva. fii Pikine marché Chavanel la. fii mooy Pikine marché Chavanel. léegi nag Eva ñu laaj la après événement yi naka ngeen di dundee fii ak naka la liggéey bi di doxee léegi. waaw événement bi moom ñëpp xam nañu Sénégal dañoo bëgg programme dañoo bëgg solo dañoo bëgg a defaru comprendre nga événement bi moom macha allah téye nañ xaalis bi moom. waaye après événement bi moom yaa ma gën a xam daal gars yi dañuy wàññi parce que dëkk bi day xaw a dafa dëgër daal xam nga événement bi su jeexee rek gars yi dañuy banque parce que programme événement bi moo ëpp doole gars yi moo tax instant yi nii moom client yi par benn rek lay ñëwee yaa ma gën a xam. dégg ngeen Eva nee na client yi par benn rek lay ñëwee yaa ma gën a xam maa la gën a xam yaa ma gën a xam mais Eva dañ fi gis ay perruque gis fi ay musóor Eva daa mel ni ci lu bëri la yëngu boo toogul rek ci bopp. non Eva moo nekk femme boo xamante ne dafa bëri métier macha allah maa ngi sant yàlla ma chérie maa ngi si perruque yi mees yi maa ngi si perruque cheveux yi maa ngi si sappo yu naay si maa ngi si ongle yi maa ngi si cils yi maa ngi si make up maquillage suñ lay ngénte soo bëggee ñu maquillage la maquillage bu rafet suñ lay takk noonu soo ñu woowee dañuy déplacé wu ñun daal man daal bàyyiwuma dara ma chérie bëgg nag jigéen ñi kontaan wax naa leen man maa fi nekkal jigéen ñi ana neex na. dégg ngeen Eva nee na moo fi nekkal jigéen léegi Eva ku fi bëggoon ñëw sa numéro de téléphone. 77 485 10 79. dégg nga loolu 10 79 léegi Eva moo leen may boobu Eva mi ngi fii ci marché Savana bi ci rond-point bi tout juste boo leen bëggee jekk rafet taaru wala seen jëkkër ne ma belle tu es très belle tu viens juste voir Eva
il va te rendre toute belle léegi dañuy génn di xool nan la ñuy Eva dafa am borom kër. wen dama am borom kër. man Eva buy wax borom këram bi xolam bi day janjooy. non dama am borom kër. sama koy wax sama xol day sedd ku ma bëgg ko ma soutenir. waa dégg ngeen ko Eva nee na à part salon bi borom këram da ko bëgg da ko soutenir jàppale ko ci li muy def moo tax tey mu am fitu ñëw toog waxtaan ak ñun ci liggéey bi. man ko yaa ma gën a xam ma chérie nag man soo laalee loolu rek sama xol day sedd xam nga lan moo gën a jafe si réew mi nga am jëkkër boo xam ne da lay soutenir da lay taxawu da lay jàppale da lay dooleel te man sama jëkkër mooy sama wéerukaay sama tollee fii yàlla ak moom la. déggoo macha allah man daal di ko remercier di kontaan ci moom macha allah chérie daal soo bëggee dégg-dégg jigéen bu ma ñeme dina am lu rafet jigéen bu ma ñeme dina jongoma du noonu. yaa ma gën a xam. waa kon yéen a ko dégg Eva nee na jigéen bu ko ñemee di nga jongoma jigéen bu ko ñemee di nga rafet te nag da ci boole lu am solo ku sa borom kër jàppale téye la nga am wéeruwaay kon loo xëcc. da lay fekk si. dafa leer nañ loo xëcc rek da lay fekk si parce que macha allah ñun suñu jëkkër yi mooy fondement suñu borom kër yi ñoo ñuy jàppale parce que olof Njaay nee na lekk su lekkee alam na ko goromee cooy ñun suñu jëkkër yi ñooy baas bi. suñ demee ba yegg si benn état bi kon il faut ñu remercier leen bu baax a baax te ma chérie sama signor yu jongo ma yee bëgg naa sama tata yi sama yaay yi macha allah ñi ñëw laaj si sappo yi ñu defanteeg ñoom lu baax man daal ñoom laa fi nekkal. kon yéen a ko dégg tey ñu ñëwoon seet si Eva dégg ngeen li mu leen wax léegi dañuy jóg xool daal di leen wan ngeen gis chapeau yeeg perruque yi Eva di def ñu nekk boo leen bëggee lu baax lu rafet nag fii ci côté marché Savana te sori woo leen fii ngeen ñëw seet si Eva mu defal leen ba mu baax Eva ñu ngi lay remercier ci accueil bi ci sourire bu neex bi di remercier sa jëkkër bu baax a baax ndax tagg nga ko gërëm nga ko kon ñu koy remercier ndax bu dara amul woon bu dul woon yow yaakaar naa Eva du am léegi ñu ngi tàggatoo léegi yow kan ak kan ngay tàggatool. ma chérie soo ma ko laajee dama si sawar premièrement mooy sama xol sama chérie sama jëkkër sama lépp maa ngi koy gërëm di ko sant di ko jox wàccuwaayam comprendre nga ñi nga xam ne dañoo bëgg Eva et buñ seen kanam jaxasoo ñu xelaat Eva defal leen bañ jongoma macha allah maa ngi sant sama client lépp parce que sama limee rek damay juum parce que ñi bëgg Eva di ko safoo ñoom ñoo bëri kon man duma lim maa ngi sant ñëpp di leen remercier macha allah kontaan naa daal di gërëm sama xarit yi xam nga damaa bëri ay xarit bëri ay fans yi macha allah yaa ngi dégg ñi safoo Eva rek ñoo bëri kon ba tey rek maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen remercier lu bëree bëri di sant sama yaay di sant sama apprenti yi nga xam ne dañ maa jàppale su ma fi nekkul day mel ni ñoom ñoo fi nekk comme ñoom awma seen fay vraiment. waaw merci beaucoup Eva kon ñu lay wax jërëjëf ci accueil bi di la ñaanal yal na yàlla yokku yal na la yàlla jubale sa borom kër kon ñun ñoo fi ñëwoon waa Jokko TV fii ci marché Savana daje fekk suñu mbokk bi ndaanaan bu mag bi ñëpp di wër muy Eva. fii maa ngi tudd Thiat nom artiste parce que en même temps artiste la sama tour vrai di Cheikh. waaw kon Cheikh lañ fi fekkoon ñu koy wax Thiat parce que lu tax artiste la Cheikh tamit day jaay ay lunettes léegi ñu bëgg ko laaj à part jaay lunette bi Cheikh naka la gisee dëkk bi méttiwaay bi tàngaay bi ak nawet bi ñu nekk nan la koy dundee Cheikh jox naa la micro. waaw dëkk bi moom tàng na metti na wax dëgg yàlla mais góorgóorlu rek parce que bañ a toog daal waaw ñi ngi ci aar bi ñi ngi ci lépp mais bu ñu demee ba benn moment dañuy dellu siwaat nag xam ne maanaam lii base bi la maanaam di liggéey loolu ci baax daal waaw. waa Cheikh à part jaay lunette yi nga ne artiste nga Cheikh artiste bi naka la doxee. waaw aar bi moom wax dëgg yàlla franchement parler maa ngi ci gis sama bopp waaw parce que maa ngi ciy faj samay soxla waaw bëri naa ci tamit ñu ma bëgg lool franchement parler parce que Ndongo Lo daan na wax ne bu demee bay xaddi bu xalaatee ne ci ginnaawam ak ñi ko bëgg day daal di muñ daal di delluwaat te xam ne waaw yoonu ndaw du gaaw waaw ñi ngi ciy bëggal gars yi nag parce que ñun ñoo xew man ñi xewal suus ci laa bokk mën naa ne maa génn suus waaye gis nga li yàlla dogal affaire yi ñëw neex ñëpp waaw. léegi Cheikh su ma la waxoon entre art bi ak jaay lunette yi ban nga may wax. waaw mën naa ne boo ma ci laajee aar laa lay wax parce que fii mën naa ne sama frère laa fi bàyyi moom moo fi nekk damay en même temps damay yënguwaale ci beneen place boo xam ne ay sisa lay jaay képp ku bëgg sisa rek boo ñëwee foofu ca Massa Dior dinaa la gérer sisa
waaw à part loolu daal aar daal moom moo ma doon li nga xam ne moom laa bëgg waaw fii daal dama fiy jaar nii rek mais boo ma xoolee sax xam na man nitu aar laa wax dëgg yàlla. léegi Cheikh wala ma ne Thiat léegi Thiat dëkk bi metti na dund bi metti na lépp lu jëm ci kër ga cher na naka nga koy dundee. waaw comme ni ñu ko waxee saa su ne rek sant yàlla comme ginnaaw saa yu ñu takkalee ba ngoon jot bu ñu wàccee xoli féex waaw madame kontaan mère kontaan daal loolu daal sant yàlla la daal waaw. léegi Thiat da nga nekkoon fii ci Jokko TV lan nga ñu mën a may lu ndaw ci Jokko TV. comme genre da nga ci li nga bëgg. yaa yow artiste nga jarul ma lay wax tur bi rek laa la may léegi waxal may déglu. war na ba noon yi ñu dundu mbëggeel andeysaan hey war na ba noon yi ñu kaaf di fo di reetaan noon daba seen dëkk bi dafa tàng loolu nit ñaa ngi dee nañu xoolaat xool yi waaw. waa gis ngeen Thiat moo ñu mayeen loolu tey jaaykatu lunette la mais artiste la ndaw la am jom bañ a toog wala bañ tàllal loxoom di ñaan nee na métti na torop waaye terewul nag mi ngi daan dooleem jëm ci kanam nee na ni ko ndem si yàlla si ndongoloon doo waxee bu méttee ba métti nga bëgg a bàyyi waaye boo xalaatee ñi ci sa ginnaaw yaakaar la doo bàyyi Thiat yaa wax loolu. dëgg la parce que kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee ngeen ñi la bañ parce que muy xale muy mag ku mën a doon am ngay noonu yow nag yaay xolal di daw ba dee ngir bañ nit ñi di la ree waaw parce que yoonu ndaw du gaaw comme ni ñu koy wax toujours que jëfee li Wally Seck di wax sama mag yi di ko nuyuwaale au passage gis naa ni ma dafa ci julli gi waaw man nag faramaareen laa faramaareen pire. waa kon mi ngi noonu tey ñu ngi woon toujours ci buntu Pikine daja fekk Thiat muy jaaykatu lunette nekk artiste wax na xalaatam ci li xew ci réew mi tàngaay beeg méttiwaay bi ak ni mu ciy génnee kon ñu wax leen ba beneen yoon Thiat looy tàggatoo. waaw maanaam di leen yokk di leen ñaax rek gis naa fi xew ci dëkk bi nit ñaa ngi dem di lab xam nga jërul borom këru gu ñuul ñàkkul dara. waaw sama gars yi toog leen fii mooy base bi boo amee 100 francs toogal fii nga exploité ko waaw di leen conseil daal di leen ñaax ci loolu bu baax a baax parce que jeunes yi ni ñuy demee ñaaw na trop métti na trop waaw foo nekk yàlla fekk la fa tey jii mën naa ne du mën a doon dara sax mais maa ngi sant yàlla bu baax a baax mënoon naa def ni sama morom bu ma amee benn 500000 mais defuma ko dama toog fii sama réew parce que fii mooy Sénégal suñu réew waaw suñu gàll la daal. waaw fi laa dëkk waaw. wala noo gisee situation dëkk bi. saa dëkk bi métti rek dëkk bi moo amul liggéey moo tax booy di jël gaal yi di dem mais dëkk bi su amoon loo xam ne booy mën nañ si jàpp liggéey si kon doo gis benn booy bu jël si gaal yi dem. mais Fallou dafa yàkkamti woon trop côté gaal yi Fallou xanaa da nga bokkoon ci ñu bëgg dugg ci gaal yi. moom su ma gisoon gaal tey wax dëgg fa yàlla moom du ma fi yendu. Fallou ak risque bi ci am boo ko gisoon léegi-léegi nga dem. waaw léegi kañ ma taxu jóg. lu tax Fallou. mais fii moo metti quoi sooy xool Sénégal amul dara barki sa Yàlla dafa metti moo tax. léegi ma tourné waat ci beneen côté bi jéem a laajte sëñ bi yaay Mouhamed. waaw maay Mouhamed kay. Mouhamed yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. est-ce que d'accord nga ko li Fallou wax. li Fallou wax bien sûr d'accord naa ci bu baax a baax kay ndax réew mi moo toll foofu. boo nee réew mi moo toll foofu métti waay bi wala ñàkk liggéey bi la wala ci ban côté la. benn tamit ci ñàkk liggéey gi la beneen bi tamit ci métti réew mi la ndax imagine toi da ngay xëy suba ba ngoon jot doo yor dara da nga nekk ak say famille genre affaire yooyu noonu da ngay xëy jàkkaarloog sa mère mu lay jox ndékki loolu tamit xel nangu ko daal. waaw gor moomul yooyu. waaw gor moomul yooyu noonu te dañoo toll foo xam ne dañoo dépassé ñu ñuy jox ñun ñoo toll foo xam ne dañoo war a joxe ay ndaw lañ ñun instant bi ñun buñ joxul ñun kenn waruñoo jox ñun suñu famille ñun ñoo leen war a jox mais imagine toi ñu xëy toog ci famille bi mère xëy duñu jox ndékki mais loolu tamit xel nangu ko dañoo war a ut liggéey wala ñu am liggéey wala buñ amul liggéey ñu génn réew mi xool leneen luñ def. Mouhamed daa mel ni dafa xaw a mer ma daal di gestu ci keneen ki yéen nam ci ngeen yéen ci même avis boobu. waaw dëgg rek moom ñun moom gaal yi moom man tey jii man ku ci mel ni man élève laa sincèrement am gaal yi moom su ma ko gisoon léegi nii moom du ma ci yéeg moom. mais en tant que élève nga bëgg dugg ci gaal yi moo ma jaaxal. non man moom parewu ma sax pour yéeg ci gaal yi. ñoo bëgg a yégal sama étude ba pare mais parewu ma pour yéeg ci gaal yi pour l'instant. papa yaa ngi may xool de loin xam naa danga naan kii moom lu muy laaj ñi. non damaa xam ne li ngay laaj question la rek parce que ñëpp yemuñu bëgg tamit man gaal yi buñ ma si boole na 1 million dew ma
ku nekk ak sa bëgg-bëgg rek peut-être ñoom gaal lañ choisir mais man moom j'aime pas ça quoi. ma dellu ci Fallou à part loolu yow lan moo tax nga bëgg opter yow ci gaal yi yow. non jëluma lépp rek wér ko si gaal kon li kii wax rek mais suñ gisoon leneen tamit dañuy def leneen mais jamono ñi toll nii ak Sénégal nu mu mel nii ak situation bi ñuy dund ñun suñu gisoon loo xam ne day dem génn réew mi ñun dañ siy jël dem génn réew mi parce que Sénégal dafa metti sooy xool ñun ay jeunes lañ ñun fii war nañ fay mën a am lu ne. mais xam nga man lan moo ma jaaxal ci wax ji yëpp maa ngi leen fekk seen buntu atelier yéen ay tailleur ngeen. waaw kay tailleur la. Mohamed yow yaay tailleur. waaw maay tailleur waaw. kon yow Fallou yéen sa yow seen xarit ñoo fi liggéey. ay xarit kii tailleur la kii élève la man ay damay business ay moto ah. ngay business moto. jaayat. Tu penses pas que dans ce que tu fais tu t'en sors pour dire que tu vas prendre les pirogues. waaw nga baal ma ak yow yaakaaroon ne jaay moto bi ngay jaay moto yaa ngi ciy génn ba lan moo war a tax nga bëgg ko bàyyi ko fi ne da ngay dem jël gaal yi. jaay moto maa ngi ci gis sama bopp moom dëgg fa yàlla. yaakaar doo ci fauché wu tuuti moo gën. non parce que sooy xool man si jaay moto laay yëngu tey su ma xëyoon bon génn réew mi su ma génnoon réew mi tey di business foofu mboda di yónnee fii sama liggéey dina gën a dox wala. waaw Fallou gis na ne moom jaay moto bi génnu ci noonu léegi moom bu génnoon réew mi am di yónnee waat di ñëw fii ci lay gën a génn réew mi mais Mouhamed moom dafa opté ne dëkk bi métti na méttiwaay boo xamante ne jël réew mi rek mooy solution bi mais élève bi laa soxla léegi yow da ngay jàng ban classe nga doon def. man seconde laa doon def année bii passée. les résultats sont bons. non c'est pas bon. et pourquoi. daa mel ni jàngoo de. j'ai pas bien étudié. moo ko waxal boppam il n'a pas bien étudié donc il n'a pas eu les bonnes réponses donc je reviens à qui Fallou ou Mouhamed. mais tamit réew mi tamit war nañ ko xoolaat quoi parce que ku génn réew mi rek jàpp nañ ne waroo tekki mais loolu tamit war nañ ko xoolaat quoi ñun surtout ñun maanaam suñu Sénégal maanaam ñun ban Sénégal la nekk ku demul Italie wala demoo France wala demoo États-Unis jàpp nañ ni yow doo dara mais ñun tamit suñu réew lañ am quoi ñun suñu réew lañ am ñun fii lañ war a tekkee waaw ñi nga xam ne ñooy yor affaire bi nekk ci nguur gi fii nañ cëndu booy yi ëllëg ñu fii ñun ñoo koy yor fii ñun ñoo koy yor keneen du ko yor waaw nañu gars yi bàyyi xel waaye ñoo war a liggéey. dégg ngeen Mouhamed bàyyi leen jeunes yi xel dañoo war a liggéey bala ñuy jël gaal gi dem seen yoon Fallou lan mooy sa mot de la fin. man waaw di wax Sénégal moom gaan Sénégal réew jàmm la quoi sooy xool parce que tey sooy xool ñi ñu jiite suñu defoon si Sénégal du war kon doo gis benn booy di jël gaal di dem waaw Sénégal moom bëri na job te job yaa ngi fi booy moom bëgguñu job booy bëgguñu job da nga gisul job boo xam ne ñu ngi siy gis seen bopp mais suñu gisoon loo xam ne ñu ngi siy gis seen bopp di avancé kon booy doo gis benn booy bu jël gaal fii di dem waaw nañu gars yi gestu quoi jeunes sénégalais yi dañoo sonn trop waaw parce que nga xëy gis sa mère toog sa papa toog nga war a xëy génn ñoom ñu yëkkati di la jox nga xëy 7 heures ba mooy loolu noonu wàcc doo yor sax loo lañ jox nga xëyaat tamit même chose loolu dafa métti tamit de waaw Sénégal tamit moo toll foo xam ne booy dañuy sës de ku si yor benn 300000 400000 da ngay xalaat dem jëli gaal yi parce que loolu moo si mën a génnee parce que fii moo métti loo yor da nga koy dundee Sénégal fii mënoo fi yor dara loo yor dundee ko mais Sénégal jeunes yi nañu geesu quoi tamit waaw parce que jeunes yi ñun ndaw ñi tey ñooy yore réew mi ëllëg ku si mel ne ay élèves wala leneen ak leneen waaw ñooy yore réew mi ëllëg quoi kon gars yi nañu geesu waaw Sénégal nag jàmm na fi yàggu quoi waaw noonu la demee. D'accord papa wala élève vous avez quelque chose à dire. moi non. waaw comme ni ngeen ko déggee gouvernement bi geesu leen jeunes yi parce que boo leen geesuwul ñu génn daal di jël gaal gi après ñu nekk fi am ay problème comme ñoom ñaar nañ ko wax kii di Mouhamed kii di Fallou ne nañ leen carrément ngeen geesu leen parce que dëkk bi métti na métti boo xamante ne ku nekkul Espagne Italie ku nekkul immigré daal faalewuñ la yaakaar nañu doo tekki biir Sénégal te loolu du dëgg du yoon kon na ngeen geesu jeunes yi bu baax a baax ñu leen di wax ñu ngi woon fii ci Pikine ko ñu Fallaye Balde di remercier yéen ñëpp maa ngi leen di remercier yéen ñëpp di remercier Mouhamed mer na trop macha allah ku ko dégg muy wax xam ne mer na trop. di sant tamit suñu mbër sonn na suñu mbër Ama Baldé dafa war a bëre booba tey xaar bi yàgg na loolu tamit il faut ñu wax ko xaar bi yàgg na booba tey ku mu amal combat mi ngi daw mais gars yi nañ tourné bëre ak moom lan la booba tey dafa nekk xale nekk si yoon gars yi nañ ko geesu bëre ak moom ah ñëw ñu bëre ak moom dafa war a bëre quoi affaire bi yàgg na trop 5 ans bëre woo si booy bu ndaw booba tey nañ ko gars yi geesu mu bëre voilà. dégg ngeen le message lancé par Fallou seen mbër sonn na trop war na bëre ku mu ñu jox avance mu reculer ko te loolu du yoon parce que mbër la te dafa war a bëre 5 ans sans combat c'est pas normal donc yéen a ko gisoon ñu ngi fii ci Jokko TV ak waa Pikine ne nañ seen mbër na bëre
mais man Bosu Fall moom ëppal importance bàyyi leen immigré yi ngeen di teg ci kaw ñoom ñi nekk ci dëkk bi nga leen di teg ci suuf ñoom ñëpp ñoo yem fii am na ñu fi tekki raw immigré yi kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax. mbokku internet yi Jokko TV gis tey li lañ leen indiloon ci seen chaîne Jokko TV di leen ñaan ngeen bàyyi xel ci li jeunes yi wax ak li ñuy wax tey ci dëkk bi ak li fi xewoon di leen ñaan nag ngeen dugg ci chaîne bi abonné wu Jokko TV am ay notification yu leen wan liy xew bés bu ne wasalaam.